mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker, vraiment c'est très important. wàllu box lañ koy tàmbalee kii nga xam ne mooy Francis Ngannou gannaaw ga voilà Joshua bam ko daanee sur kaw foofee ci Riyad en Arabie Saoudite mu ne nag ci combat boobee la fa amoon yóbbu voilà fàttaliwu ko ci dara jàpp leen mu ne voilà ba mu doon échauffé wu xamul woon sax fa la nekk doon na transpirer di ñàq lu bëri et que sax dem na ba gëmmentu vraiment mu ne c'était un peu bizarre. ñu bàyyi wàllu box su àddu ci wàllu football suñ gayndee jigéen ñi nga xam ne voilà Nigéria ginnaaw bi mu ne daan ñeenti bal ci dara ñoom mujj daan marocain yi 4-0 kon jàpp leen kat les filles de Mbayang Thiam qualifié nañ li nga xam ne moom mooy demi-finale et que historique guléet nag ñu gis Sénégal egg ci stade yooyu au niveau du football féminin kon ñu ndokkale leen bu baax waaye dinañ jàmmarloo ak waa Gana bi nga xam ne ñoo leen éliminé woon seen yoon bi ngeen moo leen waroon may ñu dem ci mondial. fekkee suñ gayndey góor yi ginnaaw Uganda ba mu leen daane dinañ jëwante seen ñetteelu match contre Nigeria ce vendredi. duel entre Lyon jàppale ce vendredi foofee ci Arabie Saoudite Al Ahly de Edouard Mendy kat ñooy dalal Al Nassr de Sadio Mané kon troisième bi nga xam ne ñooy Al Ahly ñooy dalal deuxième bi mooy club bu Sadio Mané boobee jowante boobee jàpp nañ ko nag à partir de 19h GMT. doomu algérien benn mooy Riyad Mahrez kat dafa gàntal seen course biir mooy Vladimir jàpp leen bu baax moom kat nee na actuellement dafay xalaat ca la nga xam ne mooy ëllëgam ginnaaw gi kan bu catastrophique bi mu def avec les Fennecs voilà sax moom dina voilà dans les projets wala boog bés yi nga xam ne ñu ciy dugg dina jël ndogal dafay wéyle wala boog dafay dakkal carrière am avec les Fennecs. wàllum Europa League kon doon nañu jongante seen huitième de finale ci noonu voilà match retour yi wala AC kat fait le job devant Slavia Praha daane 3-1 waaye nag Olympique de Marseille fait peur en Espagne Villarreal mujj ko daan 3-1 waaye il peut remercier kii mooy Klose bi nga xam ne moom mooy dugalkat bi nga xam ne voilà nag moo leen di qualifié ndax kat tout pourrait arriver. ndax bu ñu dugaloon quatrième bi dañuy dem la nga xam ne mooy prolongation waaye ce qu'il faut retenir Marseille di Iliman Ndiaye et ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr dem nañ ci quart de finale yi ki nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset nag mi ngi jaajëfal bu baax ki nga xam ne mooy portier di Pau Lopez bi nga xam ne vraiment a été phénoménal et fondamental seen qualification boobee et que jàppale nag ancien coach su Marseille benn mooy Marcelino ak nga xam ne mooy Hamid Harit marocain boobee jot nañ jàppante da jàppaleen ginnaaw gi joonte bi marocain boobee nag dafa dem kat di ko nuyu waaye ancien coach am boobee voilà faale ko kon kenn mooy centre africain bi mooy Kondo Biya sax moo mujj intervenir pour coow bañ a dox seen diggante. match bu neex lool Karabakh bi nga xam ne voilà nag moo def sensation ce jeudi ñu mëne 2-0 face à Bayer Leverkusen waaye il fallait compter sur les hommes de Xabi Alonso. ñu mujj remontada 3-2 kon ki nga xam ne moom mooy Xabi Alonso vraiment avec le caractère avec son équipe bi nga xam ne vraiment exceptionnel muy def travail bu mucc ayib voilà 37 match yiñ jot a jongante ci saison bi amuñu benn défaite. ca yeneen jongante ñi ngi fësal ne Liverpool mooy mujj jaar ci kaw voilà Sparta Praha juróom benn bal ci benn ek ñi ngi fësal kat kenn mooy Mo Salah ginnaaw bi yoom boobee kon moom mooy doon joueur bu njëkk ca Liverpool mu enchaîné 7 saisons au minimum dina dugal 20 buts. Brighton voilà insuffisant mooy daan AS Roma 1-0 waaye ci àll bi dañoo nërmeelu 4-1 ek wala ba 4-0 Atalanta daan Sporting 2-1 ek kon ñi nga xam ne qualifié nañ li nga xam ne mooy quart de finale xam nañ ko Milan AC AS Roma Atalanta Liverpool Bayer Leverkusen Benfica ñu ngi fësal ak Marseille tirage boobu dinañ ko amal ce vendredi comme ni ko fësalee ci kayitu xibaar yi et que li nga xam ne mooy Ligue des Champions ñu ngi fësal kat voilà am nañ 4 meilleurs buteurs yi nga xam ne ku ci nekk jot nga lakk jaay ak juróom-benn yoon muy Antoine Griezmann Erling Haaland Harry Kane Kylian Mbappé et que nag Barça lañ fësal mooy ko du doxal ci li nga mooy coupe du monde des clubs atum 2025 waaye nag ci kaw ñu yegg ba ñu dem ba ci final bu Ligue des Champions bi. Habib Diallo bi nga xam ne voilà nag voilà gëj na dugal jàpp leen ba moom mujjee naa lakk ca club mbir mooy Al Shabab ñu daan 3-0 face à Azam et que sa ginnaaw gi biom boobee moo amal passe décisive comme ni nga ko fasalee ci kayitu xibaar yi. Messi ak Luis Suarez ko ci nekk jot lakk caaxi jàpp leen seen club boobee nag ñooy daan Nashville 3-1 loolee dafa doon soxla nga ne mooy huitième de finale bu coupe CONCACAF kon qualifié nañ quart de finale.
Adidas fësal na kat nouveau maillot yi nga xam ne voilà équipe yi am ne ñoom la sponsorisé yi nga xam ne siiw nañ loolu ci mel ni Allemagne Italie Espagne Argentine dafay soxla la nga xam ne mooy Copa America ak Euro 2024. Toni Kroos léegi c'est officiel delluwaat na foofee ci Allemagne kenn mooy Nagelsmann wóolu na ko et que ñi ngi fësal ancien manager bu OM benn mooy Igor Tudor mi ngi ci yoon bu jub pour utali foofee ci Lazio de Rome ginnaaw gi kat ki nga moom mooy Sarri ba mu tekkee ndomb tànkam démissionné kon kat waxtaani kat ñu ngi koy wéyale et que Lewandowski nag ñu laaj ko ci sujet de Kylian Mbappé mu ne vraiment nag yàkkamti na lool kat mu ñëw foofee ndax kat dans le passé ñoom xamante nañ bu baax a baax ndax moom kat voilà jot na joŋanteeg moom lu ci mel ni Ligue des Champions Bayern contre Paris kon mu utali nag foofee ci Liga voilà nag seen jàmmarloo dina mucc ayib lool. Real de Madrid dafa baaxee benn bataaxal waa fédération française de football ne leen kat ñoom dañu libéré benn ci seen ay joueurs la nga xam ne dafay soxal joueurs yi voilà nag xibaar boobee nag ñu ngi koy foree ci RMC kon kenn mooy Kylian Mbappé bi nga xam ne voilà Thierry Henry bëgg na loolu muy doxal ci Euro wala boog ci li nga xam ne moom mooy JO yooyu ñoom ñoo ko war a dalal kon loolee voilà mën na indi kat jafe-jafe kat ci ñëwam boobee ak Kylian Mbappé kat comme nuñ ko fësale dina utali foofee ci Real au mercato d'été. Kevin De Bruyne bi mi ngi woon ci dynamique bu mucc ayib jàppaleen bu baax moom dafa amee nag gaañu bu ndaw loolee mooy tax voilà nag du utali ci sélection bi nga xam ne mooy Belgique et que ñu ngi fësal moom sax dina raté li nga xam ne mooy jowante yu FA Coupe bi comme niñ ko fësalee. Directeur sportif ginnaaw gi kat voilà ba mu quitté woon Liverpool jàppaleen bu baax moom mi nga xam ne mooy Edwards ñi ngi fësal ne moom kat vraiment nag bokk na ci ñi nga xam ne voilà am nañ xarañte bu mag ci fànn boobee ndax moom moo indi ko ci mel ni Mo Salah Virgil van Dijk Sadio Mané ci Liverpool ñu gàddu fa la nga xam ne moom mooy Ligue des Champions atum 2019 Premier League en 2020 laata muy utali ca Bournemouth kon moom kat dana fa utali ndax Liverpool kat voilà ginnaaw gi yut ko club dañoo bëgg kat indi lu bees tax ca club ba et que moom dañ koy wóolu ci fànn boobee. doomu anglais benn mooy Ben White jàpp ne xaatimaa na contrat bu bees comme ni nga ko fasale ak waa Arsenal dafay dem ba juin 2028 Victor Roque nag ginnaaw gi ba mu bawoo ca Brésil Barça jënd ko jàpp leen bu baax nag moom sur 1350 minutes possibles ya waroon na ko joŋante jàpp leen 226 dong la jot a doxal pour ainsi que voilà nag comme ni nga joueur bu bees la na patienté ndax ñu koy xaar pour la prochaine saison. natif de Saint-Louis bien moom mooy Pape Ndiaga Yade jàppale ba convoqué nañ ko foofee ci Mauritanie Pape Ndiaga Yade bien moom mooy passionné bu Général Foot bien fa lañ ko formé pour rappel moom nag def na tànneefam pour les Mourabitoun moom mi nga xam ne jot na amal 3 bi amal 2 passes décisives ci 27 matchs yi mu joŋante ak club bi nga xam ne fa lay doxal muy Quevilly-Rouen en Ligue 2 française. kon ailier bu 24 ans boobee dafa jël ndogal nag rejoindre voilà ñu ci mel ni Khadim Diaw Pape Ibnou Ba Aboubakary Keita kon ñu souhaite que bonne carrière avec les Mourabitoun. Habib Diarra dafa jël ndogal voilà nag gàntal convocation bi nga xam ne waa France defoon nañ ko mooy ko ci U20 yi jàppaleen moom mi ngi woon ci espoir yi ñu roteeru gàdde ko wàcce ko ci U20 yi jàppaleen bu baax moom sax ay nataal yi amoon na ko ak waa France yëpp la supprimé kii nga xam ne mooy Aliou Cissé voilà au micro de Sud FM mi ngi fësal ne kat voilà kii nga xam ne moom mooy Habib Diarra voilà nag natif de Guédiawaye boobee kon Sénégal dong la mën a jowante ndax fii kat xam na fi bu baax a baax jàppaleen voilà nag dina fësal kat turam ak yeneen yi nga xam ne ñooy amal jowante contre Gabon ak Bénin ce vendredi. liste boobu lañ fësal nag mën nañ ko élargir ba 31 joueurs comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi bu fekkee aussi ka nga xam ne mooy Youssouf Sabaly bu jàppaleen bu baax. kayitu xibaar bi mooy D-Sport moo fasaloon ne voilà jël na ndogal ne voilà dafay arrêté sa carrière internationale jàppaleen ginnaaw ba mu fi doxalee lu mat 7 ans kon jàppaleen xibaar boobee moom mi mooy Aliou Cissé dëggal na ko au micro de Sud FM comme ni nga ko fasalee ci kayitu xibaar yi. et que ñuy wax ci France bi nga xam ne voilà nag comme ni nga xamee voilà ils tenteront de tout faire pour bloquer joueurs yi am nañ possibilité de jouer avec le pays d'origine. on se rappelle bien le cas de Boubacar Camara Sénégal mi ngi woon ci yoonu convoqué ko waaye ki nga xam mooy descend def le tout voilà nag pour woolu ko après on est la suite voilà nag woolutuñ ko alors que voilà Sénégal était en pole position pour dalal ko. Habib Diarra même chose lañ bëggoon waaye loolee mujjul am pour moom kat voilà nag xam na ne bu baax kat genre pays yooyu mën nañu la tardé alors que Sénégal vraiment c'est l'avenir quoi qu'on dise ndax voilà am nañ possibilité qualifier ci jiwante yi nga xam ne voilà ñu ngi fay xaar bu baax a baax lu ci mel ni coupe du monde bi nga xam ne sax voilà vraiment quoi qu'on dise dañ ko wax on aura une équipe jeune bi nga xam ne moom lañ yaakaar kat dana utali foofee ci États-Unis
waaye comme ni nga koy waxee il ne faut pas franchir les étapes la nga mooy qualification lu décisif lay doon et que ñu ciy xaar suñu gaynde yi bu baax a baax comme ni nga ko waxee mooy la jeunesse et certains cadres ñu doxal ci tanière bi et que comme ni nga ko mooy que France dañuy defante ak ñun waaye lu ci mënti am ñun Sénégal voilà c'est un vivier de joueurs yi nga xam ne ñi ngi fi am nañ talent ndax kat centre de formation yi ñi ngi gën a yokku et que ñi ngi def travail bu mucc ay laata ñuy briller ci dugal kon joueurs yi nga xam ne ñi lay xaar ci tanière bi mooy Amadou Diouf ki nga xam ne moom mooy Sangaté ak Habib Diarra mi ngi juddoo foofee ca Cologne kenn mooy Ismaïla Jacob nag mu def tànneef pour jouer avec son pays d'origine le pays de son père mu ne choix boobee mu def nag rëccu ko benn yoon comme ni ko fasiree ci ay kàddoom mu indi ndimbal jëmale ko ci nga xam ne mooy Aliou Cissé mu ne c'est un grand entraîneur voilà nag li mu jotoo def vraiment lu légendaire la et que moom am na kat kàddu yéen bu ko jibee kat moom dina leen motiver bu baax a baax voilà ci versaire xibaar boobee ñu ngi koy taataan ci record yéenekaay ñu desandi ci Aliou Cissé moom nag dàqul benn yoon kenn moom mooy Mbaye Niang delluwaat ci tanière bi waaye kat li mu koy ñaax mooy que mu gën a liggéeyaat bu baax a baax comme ñenn ñi ñu koy waxee voilà nag di wax Neymar dafa bëgg wàllum boîte waaye kenn mooy Kalidou Koulibaly jàpp leen moom kat mi ngi indi ndimbal ci coéquipier brésilien boobee ca Al Hilal mu ne ñeneen ñi jàpp nañ ko bëgg fer la waaye moom nag voilà daje na ki nga xam ne vraiment yaru na et que surtout am na la nga ne mooy wàllum professionnalisme ginnaaw gi ba ñu daane Al Ittihad ca la nga ne mooy huitième de finale bu Champions League asiatique bi et que Neymar moo dem ba ca Kalidou Koulibaly voilà ñaan ko mayoom et que voilà loolee kat lu ko neex lool la. Game sénégalais bi nga muy uyoo ci Issa Niakhaté mooy capitaine des U12 foofee ca Barça. benn jeune arrière droit vraiment très talentueux comme ni ko fësalee ci seen wala boog foot seen mi ngi indi ay leeral mu nekkat voilà nag club Blaugrana boobee am na confiance ci moom mu takkal ko la nga xam ne mooy brassard bu capitana bi à son âge vraiment un talent à suivre et que c'est un international sénégalais bi nga xam ne mi ngi amal formation ci centre de formation wala mi ngi amal formation ci Masia bi kon ñu souhaité ko voilà le meilleur kon gaa ñi yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221